asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu mbokki jullit yi kër gii lan doon naanal Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul ab église boo xamante ni nasaraan bee ko moomoon daan ci jaamu beneen buur bu dul yàlla sunu borom njabootu Serigne Touba dikk ni Serigne Touba mi fi wutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wuutu fi yonent bi moom kat dañ ko naalal lii mu jot ko moomal ko lislaam nu yàlla dimbale nu ni ñaari weer ci lan fa séenee liggéey bu sell bi pour moomale ko Serigne Touba taalibe bi yëpp jaayu ñu fexe ba am kër gi jëndal ko Serigne Touba ci lu àndut ak bor àndut ak leb àndut ak intérêt di ñàkki taalibe yi kese ñu dajale $350,000 tombeek lii nga xam ne mooy 210 millions CFA ca Sénégal ñu ni nan ko moomalal Serigne Touba ba tey nag jot nan caabi ji fay ko kaas suñu jëriñ Serigne Wacké Mbaye ngi nii ànd ak Serigne Talla Sey mi nga xamante ni taalibe Serigne Mame Mor la yoroon commission kër Serigne Touba jiitu ci ak soxna Penda Fall moom Serigne Bassirou ak taalibe Mame Thierno Ibra Faty mii nga xamante ni mooy Serigne Wacké Mbaye porte parole bi di Papa Gora taalibe Cheikh Amadou Fadal kër gaa ngi nii dajji nañ bunti l'islam moom ko di ndamal Serigne Touba di ndamal bépp jullit di ndamal képp koo xamante ni rek sa xol dana yëg dara lu dul mbaax kër Serigne Touba ngi nii ñu moom ko di ngi nii lii lépp l'islam dajji na buntu yéefari dugal fi Serigne Touba wane ko ci njàngalem Xaadimul Mustafa ci lim wax ni dama bari njariñ te am ma dara lu dul lor mooy Cheikhna Ahmadul Xadim Xaadim Rasul kër gaa ngi nii di ñàqu taalibe yi yalwaanuñ ko saraxuwuñ ko muriti Serigne Touba yi ñoo ko dajale jóge ku tedd ci Serigne Touba Xaadimul Mustafa liggéey baa ngi nii murit yi lii mooy ndamal lislaam lii mooy ndamal Seexul Xadim ci leen di defal film bi nag mooy seen mbokkum taalibe Papa Gora Samb taalibe Cheikh Amadou Fadal di porte parole Touba Cincinnati ànd ak mboole mbokki taalibe yi di wane lii mooy saal ba ca kaw gis ngeen liggéey bi waaye boo egsee ci biir am na lii nga xamante ni mooy liggéey bu am solo ci bëri ji bu sëñ bi ñëwoon ànd ak parking gis ngeen ko fii salle de réception la fii mooy basement bi jëm ca jàkka ja waaye buñ duggee fii nii nag di bureau boo xam ni Serigne Touba lañ ko wutal bu fi kilifa gi ñëwee di sëñ bi kër gaa ngi nii bureau baa ngi nii liggéey baa ngi nii boo fi jugee amaat na beneen bu nekkaat fee fële ngay yéege dem ci escalier bi ci kaw liggéey bu Serigne Touba ngi nii liggéey bu lislaam ngi nii liggéey bu sell ngi nii mbokki jullit mbokki taalibe gis ngeen lii nu liggéeyal Serigne Touba fii di waat beneen bureau gis ngeen nii lamp yi gis ngeen nii bureau bii ñu war koo defar lépp liggéey bu Serigne Mame Mor góor yàlla mi nga xamante ni mooy bàyyam di caatu Serigne Mourtala di caatu Serigne Touba di Cheikh Amadou Mourtala liggéey bu réy bi ci lislaam Serigne bi xam ni dafa fonk suñu doom yi ñu yar leen ci diine yar leen ci lislaam yar leen ci njàngalem Serigne Touba ñu ni kon lii kat nañ ko def lii ba mën ci am ab école boo xam ne danañ ci doot nu loyati saal doot nu toogati fenn ñu ne heure bi jot na ndax Sëñ Touba kat moom duniyaa bi moom àdduna ak alaxira ndax yàllaa ko faye kon liggéey baa ngi nii ki leen ko doon defal nag seen mbokk taalibe Papa Gora Samb taalibe Cheikh Amadou Fadal fii ci Cincinnati kon kër gaa ngi nii liggéey baa ngi l'islam